أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنت dañuy ñëw ci ad-darsu saani darsu ñaareel bi ginnaaw bi nga xamante ni commencé woon nañ ko si ndimbalu suñu borom tabaraka wa taala kon tey dañuy ñëw si darsu ñaareel bi ñoo ngi yemoon nit ku nekk war na muy tuub njëkk yàlla suñu borom di ko mere juumte mëntu ñàkk waaye ku juum rek danga war a dellu si sa borom tabaraka wa taala léegi nag tuub googu ana nan lañu koy defee moom lay jàngale dafa am ay sarta moom tuub nan lañu tuubee loolu lay jàngale wa surutu tawbati sartay tuub ana damu mooy rëccu xalaama si la nga xam ne faat na wa niyatu ak ba mu yéene wa niyatu mu yéene ne allah yaoda den muy dellu ila zambin jëm si bàkkaat fii maa si la nga xam ne baqiya des na alay si moom min xumri si dundum nit ki lu njëkk si sartay tuub mooy li nga def de danga koy rëccu si li nga xamante ni daf nga ko si lu ñaaw danga koy rëccu nga yéene ne doo ko defaat si lu des sa dund waaye tuub bàkkaat ba pare jàllar bi ko defaat ko kooku daal dafay mel ni ñàkk tuub rek kon daal li nga xamante ni mooy sarta bi moom tuub mooy da ngay rëccu bàkkaat bi mu naqadi la si sa xol nga fexe ba doo ko defaat si lu des si sa dund wa ay yatruka ak ba mu bàyyi almaasiyata mooy bu ko defee nag fii saatiya si saasa bu ko defee day dal di tuub rek mu bàyyi mooy yàlla si waxtu boobu bi nga xamante ni mooy gi mu mooyoon naqadi na ko mu dal di ko bàyyi in kaana ndigam nekk na mutalabbisan di aji lamboo bi xaa si mooy ndigam mooy googu moom la woddoo woon léegi lu muy def rek bu nekkoon comme saaru koddaay la day fexe summi ko te dogu ne du ko solaat si lu des si dundam bi xaa si moom mu ne walaa yaxillu du dagan lahu ñeel mu kalaf ayu aqira ba mu yéexee at tawbata tuub daganut si benn mu kalaf muy mooy yàlla di yéex a tuub nee naa la mooy yàlla mëntu ñàkk si ab jaam léegoo léeg waaye nag bu ko dalee day gaaw mu tuub dellu si boromam wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun loolu la alquran wax kon tuub mëntu ñàkk waaye nag kenn du ko yéexee dañu koy gaawee def ko wala yaqulu daganut muy wax wala yaqulu du wax moom mu kalaf xataa yaadiyeen yi ba te jubale ma allah wa suñu borom mu kalaf taxaw naan lii ma nekk yàlla la neex heure bu ko soobee ma jub loolu kenn warat koo wax ndax doomu aadama bu nekk yàlla da laa bind dafa la xel kon da ngaa war a jug jëm si lu baax waaye bul toog di xaar naan damay xaar yàlla jubal ma donte ne yàlla mooy jubal ku ko neex mooy dëngal ku ko neex waaye nag ak sabablu ku nekk yaa koy defal sa bopp fa innahu na ko jooju la wax min alaamati shaqa mu ngi bokk si mandargam texeet yi loolu de koo xamante ni nartu mucc ëllëg yowmal qiyaam moo koy wax alayaasu billah kon yàlla bu ñu ko wax yàlla nañ bokk si ñuy mucc wal xislaani ak gàcce wa tamsiril basirati ak far gis-gisab xol maanaam loolu ku nar a gàcce ëllëg yowmal qiyaam moo koy wax ak koo xamante ni amul basira maanaam duy xalaat si xolam waaye gis bët nii rek la am kooku mooy wax loolu ndax doomu aadama bu nekk danga war di jug jëm si lu baax tey jii boo amoon xaalis di jënd téléphone bu baax ngay tànn boo amoon xaalis di jënd oto bu baax ngay tànn boo amoon xaalis di takk soxna ku baax ngay tànn loolu yëpp yow yaay tànn sa bopp léegi nag bu dee affaire di diina la nga ne yàlla la soob mu def ma nii loolu kenn du ko wax ko am gis-gis bu gàtt rek moo koy wax way jibi dana mu war a alay si mu kalaf xifsu lisaanihi wattu làmmañam minal faasa si wax ju ñaaw wal munkari ak lu ñu sib muskalaf bu nekk war naa wattu làmmañam ba bum si wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam ba mu yegg rek waaye lépp loo xamante ni bu ko waxee mu ñaaw rek war na ko watandikoo wax ak loo xamante ni dañu ko sib waroon ko wax ba tey comme saaga rek wala fen wala yu mel noonu wala kalaame ak wax alxabihi ju aji bon ak wax joo xamante ni wax ju ñaaw la mooy ju bon la loolu tamit war ko wax wa aymaani talaaqi ak gëñ si fase muskalaf boo xamante ni daa gis dara xew rek mu ne war naa ne lii sama soxna bu ko defee ma fase ko mu ne loolu kenn waru koo gëñ ndax loolu doy dal sëy la kenn waru ko def wante xaaril muslimi ak gëddu jullit muskalaf wartu gëddu jullit loolu
dañ ko sib si moom wa ihanatihi ak doydal julit gis ab julit di ko doyadal loolu tamit muskala warat koo def wa sabbihi ak ŋàññi ko wala gis ab julit di ko ŋàññi wa taxu fii ak ragal loo ko fii xayri xaqin si lu dul xaq sariyun bay kajub sariya lu mooy ne xale bi danga koy jàngal alquran xale bi danga koy yar dafa am loo bëgg si moom ragal loo yooyu dagan na waaye ab julit di ko ragal loo ngir sa bànneexu bakkan wala loo xamante ni yow la neex rek nga koy def loolu kenn du ko def loolu baaxut dañu ko sib kon darsu ñaareel bi dañu koy yemale foofu ndax temps bi dafa xaw a xat mu ne wa surutu tawbati sartay tuub ana damu mooy rëccu alaamaa si la nga xam ne faat na il faut si rek da ngay rëccu bàkkaat bi nga def ba pare wa niyatu ba ak mu yéene allah yaxoo dana den muy dellu ilaa sambin jëm si bàkkaat fii maa si loo xam ne ba xëye des na xale yi si moom min umri si dundam ak mu yéene ne bàkkaat bii mu def le du des si dundam yëpp du ko defaat wa ay yatruka ak ba mu bàyyi almaasiyata mooy fii saati si saasa si waxtu boobu rek lay dogu ne mooy giide du ko defaat si dundam in kaana ndigam nekk na mutalabbisan di aji lamboo bi xaa si mooy ndigam mooy googu làmb woon na ko wala yéexlu dagan la wuñal mu kalaf ayu aqira ba mu yéexee a tawbatu tuub nit daal bu moye boromam li war si moom mooy mu gaaw a gaaw rek dal di ko rëccu dal di tuub wala yaqulu bu mu wax xataa yahdiyani ba te jubale ma allahu suñu borom fa innahu nako jooju la wax min alaamati shaqa mu ngi bokk si mandargaam teex xed yi wal xisdaani ak gàcce wa tamsiril basirati ak far gis-gisab xol way jib dana mu war xalay si mu kalaf ifsu lisaanihi wattu làmmañam minal fansa i si ñaawteef wal munkari ak lu ñu sib wal kalaami ak wax alqabihi jula aji bon wa aymaani talaaqi ak gëñ si fase wanti xaari muslimin ak gëddu julit wa ihanatihi ak doydal julit wa sabbihi ak ŋàññu julit wa taxwi fii ak ragalloo julit fi xayri xaqin si lu dul xaqa sariyun bay ko jub sariya kon darsub ñaareel bi dañu koy yemle foofu insha allahu taala